yaa ngi dox say soxla si mbedd mi si wetu marché Sandaga Colobane wala si arrêt car rapide bi moom benn waa joo xamante ne daf la avorté mu ne daf laa bëgg jaay benn téléphone bi mun a nekk benn iPhone 14 wala 13 Pro Max mu nekk nag benn téléphone bu haut de gamme de dernière génération yaa ngi jàpp ni naaru téléphone yi pour nga am ko doon na lu jafe lool waaye waa ji proposé le téléphone bi à prix boo xamante ne dafa abordable loolu nag nekk une opportunité bu rëy pour yow nga ne danga koy saisir ak say ñaari loxo comme di nga téye téléphone bi jamono yi téléphone bi nag mu nekk téléphone bu bees tàkk écran bi moo ngi leer nañ na teg si set wecc ngeen waxaale ba d'accord nga jël sa xaalis jox ko mu jël téléphone bi jox la nga dem ni yey dexee si yoon bi nga ne xaaral nga xool téléphone bi ci nga ko génnee sa poos daal di koy taal waaye saa soo ko taalee du tàkk loolu nag intrigué la loolu nga jël téléphone bu commencé ko xoolaat yaa ngi xool à un moment donné nga gis ne lépp mu ngi dajeeku say loxo si biir suuf fa nekk salaamaaleykum daleen a jàmm ci 221 Dakar tey dañ leen indi ñaari vidéo te kaa yoo xamante ne kaa yi tooy waral te met fa am tiliyaa yoo xamante ne comme niñ ko waxee sànq ñoom defuñu leen lu dul jéem a nax nit ñi te mbir bi bu leen ko xeeb jàpp nañ ni gars yi ils font des centaines de victimes chaque année am na ay nombre de vidéo yu bare yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi wane genre situation yi nii nag nañu dem seetaan ñaari vidéo yi ngir des ci jàngat mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngir abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partage sur ce mën nañ dem. kan moo la jox lii yow benn waay lan nga ko dugal ah pop set nga ko jox benn paquet set bu baax la mu jox la jëf ju bon ji xam nga ne sama mbokk Maguette Mané am na yoo xamante ne rafetul quoi dafa ñaw quoi ñu nga lii nii am na xaas yoo xamante nit waru ko jël di ko lekk kii xale bu ndaw la ah mu jox la téléphone bu baax ak seeg nga dem jox ko lii nii xam nga ne lii rafetul quoi kii bu nekk sa rak bu nekk sa jabar gars nañ xool sunu liggéey bi waaye yenn yi rafetul quoi kii xale bu ndaw la ah rafetul baa leen li ngeen di def jox na la téléphone bu baax nga dajale ay écran yu yàqu daf ko si protège nga dem jox ko kii xale la boo ko yërëmul boo ko mayul nga bàyyi ka yëppal lii rafetul nga ne yow surprise nga ko jox ak 10 000 waaye surprise la ko jox ak 10 000 gars yi ñooy yàq liggéey bi quoi surprise ak 10 000 mu jox ko lii Colobane la de Colobane lii 10 000 la ko jox ak surprise mu jox ko lii mu koy naan XR la lii la ko jox lii te lii jaadu na quoi gars yi ñoo dul xool lu ñuy lekk quoi yow lii ak 10 000 yow jox la lii cootu ndayam gars yi doomaraam nañ ko ak koor gii nii quoi nit liggéey te xaalisam nga ñëw jox ko lii nga jël téléphone am ak 10 000 francs Colobane la de Colobane comme niñ ko gisandoowee benn mi doy na waa trop benn si vidéo bi naqaree naa seetaan parce que benn si victime yi xale bu ndaw la te gis ne kii dafa doon góorgóorlu pour am loo xamante ne dina ko mun a amal boppam bu jël xaalisam jox ko waaji pour waaji jox ko téléphone waaye da koo nax te jamono ji nii la moindre occasion kay dañ ciy sotti si kaw fii si Dakar nag marché de téléphone d'occasion yi dafa nekk lu rëy teg si dynamique ci diggante élèves yi étudiants yi wala travailleurs yi lu dugg market dafa nekk loo xamante ne c'est tout à fait normal te ñu bëri noo leen négocier ba am seen téléphone à moindre coût mais n'empêche que bëri na si ay clients yi bëri ñu si offert ñoom nag bëri na ay outils ñuy utiliser pour mën a arriver à leurs objectifs bi si njëkk mooy dañuy créer benn sentiment d'urgence wala illusion d'urgence boo xamante ne yow opportunité bi daf lay bett tellement que yow doo plaisir si kii ñi mu lay proposer am te yow da nekk jàpp ne opportunité la boo war a saisir mais loolu ab pièce ëpp jéem laa nelawoon ngir jël sa xaalis te it léeg-léeg ñuy ñëwee dañuy yow dala téléphone bu dañ koo saaj léegi nag dañuy ñëw dama jéem a jaay yi fu naante ñu ne téléphone bi dañ koo bëgg a jaay dinañ code beeg yi lépp léegi yow bu nga ko jël te doo si feeñ te prix yi lay proposé day doon prix yoo xamante ne dafay atelier imagine ñu yónneel benn téléphone ñu la benn iPhone 13 Pro wala benn Samsung Fold ñu la benn 50 000 wala benn 75 000 amaana su ñu la 20 000 te lu gën a yéeme si mbir yu mooy waa di da lay jox téléphone bi nga fay utiliser da gis ne téléphone bi baax na si sa xel automatiquement nga posé wu la question ne kii su ma ko joxee 20 000 francs donc téléphone bi maa ko moom à la dana wàccee sa barrière yëpp doo mun a poser le pour ou contre ba loolu nag moo lay gënuloo et ça bi ñuy dilee sa xaalis jox ko et ça boobu noonu dafay récupérer téléphone bi daf la naan xaaral woon dindi puce bi si loolu nag si lay ñëw
jël téléphone bi échangé ko beneen jox la ko léegi amaan na sax nee na danaa la téléphone bi fay ko le temps mu jóge fii nii yow nag soo yeewulu si loolu xamal ne nax nen da soo demee ba si kanam ba jël téléphone bi pour taal ko tu tàkk ba ubbi ko gis ne suuf moo si nekk amaana sax di nga ñëw fekk saabu la am na aussi beneen variante boo xamante ne ngay dañ koy utiliser genre situation yi nii soo waxaalee waa ji ba d'accord di jël téléphone bi jox la mais si loolu nag da koy dugal si benn pochette boobu moom moo la ko may yow nag nga jàpp ne waa ji ñu baara mais ginnaaw ba waa ji wone la ginnaaw soo doxee pour ubbi pochette bi dafay doon lu jafe ubbi da ngay forcer ba sonn mais li nga xamul mooy waa ji dafa bloqué fermeture pochette bi pour mu ubbi ko il faut mu utiliser pince wala nga forcer ko ginnaaw bu ko ubbee nag di nga fekk si biir benn coque téléphone bu vide bu amul dara ubbi ni nga fekk saabu mais yenn mbir yi mën a def lu mun a mucc si genre situation yi dinañ leen proposer 5 règles d'or yoo xamante ne soo leen ko appliqué genre mbir yi du leen dal lu si njëkk mooy su fekkee da ngeen dem jënd téléphone si market chaque fois dee leen garder le contrôle physique absolu sur l'appareil maanaam téléphone bi soo leen ko xasee tee seen loxo bu leen ko jox waa ji même su fekkee ne waa ji daf leen ngeen delloo ko pour mu génnee puce nee leen ko mu jox leen pic bi ngeen génnee puce bi si téléphone bi deuxième règle d'or bi ngeen war a respecté mooy ni su leen di jaay téléphone bi su fekkee ne dafa am protection fexe leen ko didi ngeen dindi coque bi ngeen xool règle numéro 3 bi ngeen war a respecté moo di soo leen di jënd téléphone à chaque fois dee leen def test complet du système fay leen téléphone bi ngeen taale ak tey si ngeen dem composer code bi étoile dièse 06 dièse dina afficher numéro email bi loolu su weesoo ngeen def appel direct si seen numéro téléphone ngeen xool ndax tonalité bi dina ñëw boobaa yéen di ngeen assurer que ne lii nii téléphone la nekkul loo xamante ne pour naxe la beneen règle bi mooy numéro 4 bi mooy dee leen privilégier ay boutique physique boo xamante ne am na reçu bu leen nangu di jënd téléphone si mbedd te loolu risque bu rëy la parce que mën ngeen dal si benn téléphone boo xamante ne dañ koo sàcc te mën leen see toppee pour recel te amaana téléphone bi xamoo leen yan situation la jaar ba egg ci loxo kii leen ko bëgg a jaay donc loolu noonu il faut ngeen di vigilant bu baax a baax beneen bi si topp mooy règle numéro 5 dee leen daw prix yoo xamante ne si irialis nit su loolu bëggee jaay téléphone muy iPhone muy Samsung boo xamante ne haut de gamme la mu bëgg la ko jaay prix yoo xamante ne et prix yi dérisoire la ay 20 000 30 000 50 000 40 000 daw leen ngeen xam ne kii lu mu leen bëgg a jaay ni baax wala amaana daf leen a bëgg a tuub leen jaar donc def leen attention par rapport ak téléphone yi di jaay ak prix yi ngeen koy proposé soyez vigilant si loolu noonu gëm leen ne 5 règles d'or yooyu noonu soo leen ko appliqué si fekkee ne da ngeen bëgg jënd téléphone nit moom la say nax yu nag il faut ngeen sensibiliser loolu une mën a sensibiliser aussi seeni parents seeni proches loolu booy seul moyen pour stopper genre système yii nii yoo xamante ne muy def ay rafale si suñu société di leen partager vidéo bi seeni mbokk seeni xarit seeni frère seeni rakk seeni doom pour ñëpp mun see jot et aussi mun si mucc jox leen ñu seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàtte abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partager yooyu woote ba beneen suñ beneen jàngat si 221 Dakar